Sigal jawel do madru YouTube nanti yow bu wer tabul faale ko wi se ka farje ki Mustafa su fe ko da ngay laaj carte say candidat ni wiw la ya war nya dawate Mustafa mo fi nekkal Cheikh Mahmoud Mustafa tay mo wi ñukay ñaanam bu yag fi dolta andeug ak mbolam njabot gi top ci ginaaw yépp serigne beng len di nuyu di len sante di len gërëm ci bis bi nga xamné mok ak yeen ñoko ko wax ji du gudd lool waye faawu ñu séré ci ndax serigne Mustafa Fall bari ñoo dugg ci waxtaan rek ñu fatiliku Cheikh Sidi Mukhtar ñaan suñu bom dolle ay leer tata su ci barkem ndax deug ni si daw ci ndigalam lañ magale magal gi ci teway ak fatina ko kon bu suñu borom dogale mu bayiko fi tam de ci xel yep faaw ñu fatali ko ba ñaan suñu borom dole ay leeram te liggey bimu liggey serigne touba suñu borom fay ko tax ñep xadi ni serigne mustafa fall wax fatali ko ci discours cheikh mahmoud mustafa yi muy lu kiimaane loo xam ne dafa mel ne sëriñ bi tey la ko waxoon ñu war see jàngat jàngat yu rëy yoo xam ne doy na sëkk lii baraar ngay wax ci turu sëriñ Abdoul Ahad Kane mi nga xam ne mooy meeru dëkk bi ci cant ci dëkk bi jëmale ko ci ñi fi teewal nguur gi ci njiital professeur Mame Thiaw Dieng mi nga xam ne moo fi teewal président de Macky Sall ak kaddu yi mu wax ci dëkk bi yóbbaal na lépp li ci mujj nag mooy suñu kilifa di Cheikh Mahmoud Mustafa ibnu Cheikh Abdou Khadir nga xam ne kaddu yi mu fi wax daanaka jërtoon doli waat dara ndax wax ju leer la joo xam ne ku ko dégg dégg ko ci sa biir xol ndax li sëriñ bi daa wax rek wax bu jugee ci xol dem ci xol ca xol lay àgg waaye bu jugee ci xol bu jugewu ci xol jaar ci lamb rek ci day jaar ci nopp yi jàll moom nag yàlla defal na ko taw fiix ku dégg li muy wax xam ne li muy wax gëm na ko tam koy dund moo tax fu mu waxee mu àgg ci xol yi di nuyu itam Serigne Mustapha mu Cheikh Sidi Mukhtar mi nga xam ne moo fi xalifa Cheikh Mahamadou Doyou Bara ak mboolem rakkam yi fi teewal ak mboolem njabootu Serigne Touba gi teew ci jotaay bi yëpp Cheikh Mahamadou Mustapha nag faw ñu fàttaliku ci moom tuuti fàttaliku ci tuuti ci Serigne Touba ndax bis bii day bis boo xam ne moom moo ko wootewoon di ko wooteel Serigne Touba kon waxtaane moom leen génn ñoom ñaar muy jëmm joo xam ne itam dafa marqué histoire lool ndax yoonu mu rit tey bu doonoon tabax Serigne Touba moo ko ñaan ba suñu borom defal ko ko mu wax ni mu bëgg a mel leeral ko ko boppam ne ko yoon wi de noppi naa ci lépp lu ma ci war dafa def naa ko maa ngi mel rab bi nga xam ne dafa defar ay sërëm ba mu jekki mu def ko ci barab fu adduna toll ak fu jamono toll rek ma génne ci wenn son kon moom Serigne Touba dafa teel a wax ak moom xamul ko li mu bëgg bu doonoonu tabax nag marista wax ne Cheikh Mahmoud Mustapha moo ko fan wax mu nekkoon jëmm ju jàmbaare Serigne Touba suñu borom defal ko taw feex moo rakkam yu tedd Cheikh Mahamadou Fadil ndax ñoom ñaar li ñuy wax al omarer al omarayni mooy Cheikh Mahamadou Mustapha ak Cheikh Mahamadou Fadil Serigne Touba loo de caa doon rasulu may li ñuy wax ramziyatu zamani wal makani wala zarfu chamani wal makani ñoom ñaar foo tudde kii sax faaw nga tudd ko jërës ndax seen gën dafa lëngalu Cheikh Mahamadou Doyou Bara ñëpp xam nañ ni mu demee moom Cheikh Mahamadou Bachir ni ko Serigne Mustapha waxee moo doon jëw ñëpp mboolem njabootu Serigne Touba gépp itam kenn ku ci ne ceeb bam la waroon a sédd ndax li tàmbalee ci Serigne Abdoulaye Diem Sow ñëpp marista wax ne moo leen toqi moo leen yar ñëpp moo leen samp kon moom moo fond yoon bi liñ ci fàttali nag mooy la ci jiitu
moy biko serigne bi de dalal fi suñu ginaaw ci keur serigne shoy ci darul rahman mom ak cheikh mahmoudou fadil ak serigne oumar mbacke gelaw gat serigne bi de leena wax ne lima len ci sas de ndax li seenu ligue moy alquran moy nongu ngey jagg waye gawa xam bi ak baña fatte ko mo seenu niw ci kon no de serigne bi tambalé terbiye len jangal len bolé len ak rakam ci cheikh ba fatte cheikh mahmoud mustapha ak cheikh mahmoud fadil lepp lu ab talib def def nañ daana wax ne gorna gayet rabbuna per lepp lu ñu def xadnam nek mo cheikh mahmoud fadil bind na seigne touba téwé ñeen fukki kam ta kayal bu ci dañ ko da boré ak nek ak nit ñi melatari bi ba mu nekké ci ganar fofu xam ngeen metti won na lool ndax condition ya fa newon waye ci njambar ga bëgg possible yëmut rek ci né doomi serigne bi la waye dafa futu ko la xassa yu melni talib yi yor melo talib yi mbaj njañ li nga dégg ñu diko ko tuddi sax ba turu ndom yu bari ñu lay di woyé njañ do la ko di bu mu ju serigne touba wo bu ndik mu ne ko ala li lo ci jullu mu ne ko xana bëgg doon talib mu ne ko yow jaamu yalla ci sunna lañ la tan kon bo serigne touba koy wañe non la serigne touba nekké mom ci tien ci terbiou bi lepp lu talib def mu di ko def lola war kon mom serigne touba dako wajjal bi yagg ndax bindon na ni serigne touba bindon na ni na nga def cheikh mahamoud mustapha bindum lo xamé tek na ci sama ban na nga def cheikh mahamoud mustapha muy kilifa kep kum jamonote ci ko suuf kon serigne touba wajjal dako bi yagg mom ci bopum itam bi serigne bi di bëgg ñi bi borom ñibi ci touba boba ba mu nekké ci ñaaxel loolu ñepp dégg nañ ko tok na mboro ba ci ak mo ñokke juk and ak serigne mor jandam dox ay jéggu yu néw ci biir tokor ba ne ko li da wax ak man de wax na man tay waxam daw nañ néna ma bo xasse ba am ñeen fukki ak do ma te kirifa ta lu jaxal na lool bo fekke ne serigne bañ ci wa tay kon mom Serigne Touba dafa wajjal bu yagg bi fi Serigne Touba ñibi sé Touba yi ñepp xam nañ ak jambar ndax li ëpp solo moy Jumaa Touba ji nga xane mo jitu won ci naali Serigne Touba la ci Cheikh Mahamoud Mustapha def ñepp xam nañ ko ndax biko serigne bi woté wax na ko neena joxe ñaar fukki dërëm ak juroom ñett talib yépp dajala ko ba moton juroom million ci yoy jamono la ci xewal ñepp xam nañ ko bañ mayon serigne bi autorisation dir bu gatt touba bi delu ci wat fi ci touba dajale mbolam mepp ci kenu cheikh mahamoud mustapha xoti autorisation bi ngir bako gal ko ne waxi juma ma beugatu mako deg cheikh sepp jaxle ken xamul noy def waye seigne mourou sa ca dal ga li seigne mustapha ser le mu ne tek ba touba bi dem mu wax ne numay def am kum waxal ba amat autorisation bi lay xalat mu dem ci touba bi wax ak ñom touba bi wax ne autorisation man nañ ko ko may xañ ko ko ni ngi koy may xañ ko ko it moy autorisation aw kayit la waye nak nañ ci tek condition yo xam du ko mëna matal muy condition yu metti lu gudd la waye lu toti la ci tek bokku ni ci condition ya dañ ko wax ne ko sahar yi tuba yu don def moy train yi ci ep sen projet ag na ci moy Louga Linguère ak ngin ginew ak xay kon ouvri yi ñu don liggeyal yobbu nañ leen Madagascar kon li ci dess moy faaw nga wut sa ouvri bop yo xamne ya na ni tan ta day ma jooni ak juroom temer ta duñ doon ay nit ñoo xamne nit ñu yoy lañu doon ndax liggéeyu saxar yomb ne ko itam
fepp fo xamne jaar na fa mbolo mu kay liggey luñu fa yak ya koy fay ya koy garanti barab bu mu jaar ta ñoñu anduñ ci ndax ci ay tolle jaar la leni indemnité ya koy joxe te liggey bi tam contrat bi juroom ñaari at lay doon bu aggu ci digeenti bi mbolam la ci fañ ci xaliss dang koy perte ndax dañu am yene liggey cheikh mahamoud mustapha ci fitwa ak njambar mo nok lepp bamou delusé ni ñam ci jaxale muy leen li delu yomb la ndax liggey bi ma serigne touba sante de bu fekkonté damay soli ji soldat dor ko def dana ko def mu woté bam woté ñepp dajé li serigne mustapha wax cheikh mahamoud bassir xélal ko né ko ni ngay def moy nañ tan ci cheikh ci ku ne joxe nit ba jinné joom téwé man fa sansa ki nga xamné ak njambaram ci yoon wi kin mënu ko nat moy mam cheikh bafal joxe bëgg joxe jinné joom téwé yépp cheikh mahamoud mustapha né ko gërem na la sant na ndax man nga ko tam nga yéne ji waye liggéey serigne touba ñepp dañ ci am wala waye cheikh ibra fa sansa joom ñaar téwé nit mu joxe seigne am satulo nga bu joxe temer nit seigne manou be joxe temer nit serigne massamba joxe cheikh mahamoud mustapha motliko ak mbolo ñeuburu seigne touba gi ñu joxe len ñu joxon len gelem juroom ñaari at ñu liggey ko ci ñaari at ak genn wal kon lola yoon bi war nañ ci fatlikou ngir xamne liggey serigne touba sa su ko beugé le cheikh ibra fay taxon seigne touba du santane mukkulul am ta duma sant mukkit duma du def ndax juma ji serigne touba da ko santane bu ngi koy santane dafa wo a cheikh ibrahim fat def ko jeuwriñ ji wo serigne massamba wo serigne massamba ak cheikh mahamoud fadil wax leen ne dem leen ci carrière cheikh mahamoud mustapha ak serigne bala thior mo ne leen taxaw leen liggey bi lepp lu ci war na ngeen ko def kon serigne touba bam ko santane rek motax ñu def ci jom def ci yité ba liggey bi ag fi tay kon yoon wi war nañ ci gëna jàngat ne lépp loo xam ne songu nañ ko te am ca pastif ndax booba ca yooyu jamono kot waxuma la ak dërëm wala tànk waaye li ñuy wax suuf kenn mënu ko kon cheikh mahamoud mustapha jàmbaar la ci yoon yi joo xam ne kenn wërta fàtte jëfam ñi ko serigne touba booleel woon itam ñëpp dañ ko nangu taxaw ko ndax serigne touba dafa wax ne ñi ma yaakaar suñu borom dindi na ci ñoom sawaru mbañante moo tax wa yuwasiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa ku ne sa morom gën la mooru gënal moo tax bi sëriñ bi ñu bisee touba sëriñ Mbacke bu sëlëm njëkk a wax mooy dafa wax ne da wax suñ Mohamed Moussa ne ko Mohamed Moustapha taaw boom ñeen fukki at dañu gu réer te jub tegu ci yoon kenn du ko doonal bàyyam muy teew kon kooku la ko waroon def na ko ndax moom moom la serigne touba santoon ne ko na xiblaat juma ji maam cheikh ibra fall taxawaayam ci cheikh mahamoud mustapha àdduna sépp xam nañ ndax ca këru njariñ ga ba tubaab yi wootee xamutuñ ku ñuy waxal ndax mënuñoo wax ak ñëpp te mënuñoo ñàkk ku ñuy waxal ku dox seen digg ak yoon wi bañ wootee Serigne Mahamoud Moussa wootee ñëpp ñëw Cheikh Ibra yéex a ñëw Serigne Mahamoud Moustapha yónnee woolu ko ba Cheikh Ibra accès dafa sumbi kaala gi ñëw ci Cheikh Mahamoud Moustapha toog tubaab yi daal di wax ne la ma doon laaj gert laaj lépp leer na ndax Cheikh Ibra mii ñu jàppoon moo war wutu sëñ bi bu doxalee ñi kon xam ne ne Serigne Mahamoud Moustapha kon ñoom li leen waroon lépp def nañ ko ak Cheikh Ibrahima Fatty nag moom mi nga xam ne moo doon jëwriñu sëriñ bi fii ñu toog di béyte fi la woote woon wax ne képp koo xam ne rakkale ci sëriñ bi ñàcc mag na ñëw képp koo xam ne mbokk la ci sëriñ bi ñàcc mag na ñëw képp koo xam ne doom la ci sëriñ bi ñàcc mag na ñëw képp koo xam ne ab taalibe la ñàcc mag na ñëw ba ñëpp teew fii ci kër béyte gi ba muy ñëw
abba babu dund la ñew jox suñu Moussa Adil ba ñepp téwé mu tambalé waxtaan ci ay rakam mam cheikh anta mu noko cheikh anta mag yow nañ yaakar yalla ta doylo seigne touba ndax ñun jëboru seigne bakk mo ronta seliket waxuma ab dekk waye xajuñ ci waxuñ xajuñ ci dekk waxuma ab kër waxuma ab nekk kon nañ yaakar yalla ta doylo seigne touba kon rakke fu dugg mbokk yi seigne mënu be mu ne ko mënu be dima liggey bu liggey bi sonto nga andi ko fi ko daandi ko fek nga jox ko kon lolé tam ben mu dikki ci talibé cheikh abdou di sen jeuri mu ne ko ibrahim fall wanelu yoon ndax nandam bu gëna metti ga amon kat amana ndax ba ñepp gëlemé kat yalla ni gindi won ci serigne bi lenam ko gëna met nak aban ndax ki da gis ba gisatu gogo la dem mo gën met kon ibrahim fall wone lu yoon cheikh ibrahim wone yoon ñepp jarté mu dikki ci rakki cheikh mahmoud fadil ak rakam mu nako mahmoud fadil yaak say rak sen magam gogo top leen ci ginaaw ñun jaboru suñu mbakk mo ron ci liker lu ñam top suñu magam ko may bu sen mag melu ne suñ mag nak sen mag gën bay suñ mag ne ko ne suñ modou moussa modou mustapha say rek ko nañ top ci ginaaw nga jitu li am solo nak xaccoy dekk ki keur amu solo li am solo moy fexé ba doy nit ñi bo doy nit ñi fo nek ñu fekk la kon ñom taxaw lañ ko bu baax ndax lool day histoire bu mata fatali bu mata leer cheikh mahmoud mustapha itam di jambar ndax dafa wax ne bi fi serigne bi ñi bisé touba ñaan yoro dafa def ñaari kurel ñi and ak man ñi ne tekki di xol ba xam dana bana dana mëna dem mu dit cheikh abdou dahar bakki rek ko wax da ko ne nango farlu ci liggéey te nango liggéey ndax bima gisatu serigne bi kat mbolo mo def ñaari xaj ñi and ak man ñi ne tek di setan ba xam dina ma dewum nit waye ma jël liggey tek ko ci sama karam wëru mu dugg ma fexé ba xitté am sax ba ma ca xexé ab diir rek ñepp di setan ñepp mu jé xamné ki kat kuko top mu dem kuko top mu dem ñepp wol bari ko top sama ginaaw mo neuf rek bu tollo lepp nak sak yu fi serigne bi baye fukki sak yo wagné juroom ñenté bako fukkel mako jëf bo démé ci kamil yi di wagné fukki kamil yo wagné bako fukkel mako bind négi défar nay négg kon lu talib yi def nako ba nopi serigne bi amu jëf kon nak lu talib yi di am warna ko mo tax lu fi serigne touba tek fastaji ete sama loxo kon ci fulle ak njambar akum xel ci lako def liggey juma ji nak lu ki mane di ci am ndax ne ko suñu bon defalam xel ne lako defal batin ndax ci ko jox liggey bi kat du ko setan ndax serigne bakku sa newona denkan lo xamne ki lako denk loxom ak ki beutum bi ci yuk lolou denkan jafewut bim signé contrat ak ki ñu wax téléré ñepp deug na histoire bi téléré dem France nungou tuddi ci wat liggéey bi yagg seigne mamadou moussa andi le contrat bi wax ak benen tuwab téléré porte ko plainte bam ko plainté ñu di ko wo ay yoon di renvoyer dossier bi lu bari ba ca mujj ba rek ñu woko kawlax mo and ak way juro bu tedd wa serigne gawan ak serigne mamadou moustapha fall bo wona serigne mamadou moussa jugda fess del serigne touba bam duggé ci touba bi wolou ko bam dik dafa dugg rek
suñu kaara gi Seymour Moussa Fall daal di wax bam accé tubab yi nako lay juñ la dara lu wessu dañu bëgg xam ba xam da nga fayam do fay Seymour Moussa jël loxam dur ko ci tabal ji neko duma fay mukk lima bëgg xam moy bu fekke nguur tubab nguuru France dama bëgg daan na ko xam tubab bi ne kon man nga dem lo gis xamane man bimu genné am ko reko buma sañon da nga fay ndax xamou tubab ndax tubab baxut té ni ñu la waxé dé xamalé ci kaw lañ jëm ci té gis nga fi ñaar sa bay kon nak fexé ba ma sa ñom té jëma fay mo gën Seigne Mamadou Moussa nako yow dé xamou Serigne Touba té xamou fi ma toll nako liggéey bi dé nako ay daana da tax goor dëri ñaari tankam ci kaw suuf ba kenn du ko mëna daanel nako man ak sama ben tank bi moko dëré ci kaw suuf bu nguuru France gep dajélé won sen carte nak sen doli bu ko daané duñ ko mëna bu féké kama da far adna ak man té sama ñaar tank la dëri ci kaw suuf kon woor na ma lima bëgg dina ko Seigne Mamadou Moussa bayiko fu jugé fa rek guerre 30 39 40 aksi teleri ñu ray ko dossier ba jeex kon fofu won defa xat wax fi mo koy jeexale nak moy borom bis bi di Serigne Touba dafa am ben tubab ndax al haqq ma shahidat bihi al a'da am non lim cher moy deug ndax cheikh saoudou abiyi dafa cher dañ ko laaj ne ko kan moy Serigne Touba mu ne jaamu yalla la bo xamne dafa sonni ci ñaan borom lepp ba suñ borom fayeku lepp Touba bi nak mi ngi tuddu Sarla Martel di borom xam xam yi gëna mag nguru France ministre colonie yabal ko ci Serigne Touba mu ñew ndiarim ba mu dikke ñaan audience commandant Serigne bi neko amuguma sama ndigal borom bama ñett fan mu ñew ba mu diké tok sëriñ bi nako mu né sëriñ bi dama ñew ngir waxtaan sé yow sëriñ bi nako bismillah mu nako dama lay laaj ndax xamna né li yalla sakké ci nit ku ñuul ya ci ëpp xam xam sëriñ bi nako hakaza mu nako man itam mbolam lu yalla sakké ci nit ku wex ma ci ëpp xam xam sëriñ bi nako ak nit ku wex da tal jëmum kon sëriñ bi ko xam bopam mu ne ko dama lay laaj lo xane dama bëgg li ngay tontu lepp di dëgg sëriñ bi ne ko man duma wax mukk lu dëgg mu ne ko mbolam yonenté yi la bëgg xam seenu lim sëriñ bi ne ko faqa kadu moy témèr jundi ak ñaar ko ñent mu ne ko yonenté yi yalla wacc ay téré ñom ñaata la mu ne ko sëriñ bi ne ko juroom muy lim baag ci yonenté yalla Moussa tubab bi nako yonenté yalla Moussa do ab yonenté sëriñ bi nako katchi nga interpret bi da didi da ñëmi wu ko sëriñ bi bamtu ko nako waxar ko ñëmi wu ko didi da fekk sëriñ ma samba mu nako ma samba wax ko nako neko katchi nga sëriñ ma samba wax ko tubab bi da ti sëriñ bi nako fi ma tok de suñ borom ci carton def na ma legi ma yonent yalla Moussa def la yit ngay xaruna monako waye xaruna boko Moussa alage suñ borom tek nako ci edan ndax yed nako ci monako man suñ borom fadul na ma edan serigne bi nako masamba li gëna gatt ñewa laq ci sama ginaaw legi nga weddi wat ko legi suñ borom medile ci ko suuf tuba bi da daw lol tuba bi ko bindi ci rc kon Serigne Touba liko suñu borom defal musu ko defal kenn kon yalla ñu tabal ci adkhaltu nafsi wa jami'i ahli fi jaybi afdali wara bil fadli taw xon na ne mbolam kuma yaakar rek tab nga ci sama demir mutakalle bi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sigel jawel do madru youtube nan ci yow bu wer ta bul faale ko wi se ka farjaki mustafa su fekkon da ngay laaj carte
say candidate wiw la yawat nya dawate mustafa